bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal di fàttalante gannaaw bu nu fàttale sunu bopp nu gën a fab sunu tànk fekk ko ci taqwallah suñu boroom nee na ku ko def dana am yat ba yent ku teg tànkam ci taqwallah bu mu tiit ci dara mbir mu dugg lu mu xat-xat dana ca génn ku sax ci taqwallah itam lu mbir jafe-jafe ci aw nit dana yomb ci moom waaye ku sax ci taqwallah nag ëllëg bañ ko gënee soxla day jël farukaayam ba nga xam lu mu ca far kenn dootu ko bind na tareet faral kooku teg tànkam ci taqwallah mboolem ay rëcc-rëccam boole ko bind mbind mu dijj lu mu defoon ci ay benn yu baax mu yokkal ko yàlla insha allah boole di fàttalante ne ñu ngi ci jaamu yàlla foor gu kawe goo xam ne fi mu ñu jëme mooy bis boobu ma doon junj léegi suñu borom wax ko ci alquran nee na bis dina ñëw yàlla wax ak nun nit ñi ak jinne ñëpp moo ne woon fii wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa liya'budun muy bis boo xam ne dana dakkarloog nun ñëpp nañu xanaa du yéen ñii laa doon waxal jaare ko ci ay ndaw yoo xam ne lu nekk nee nañ leen yàlla nee na wan leen kawteef bu nekk di leen wattandikuloo bis bii saa bu agsee ngeen am caw lay ñëpp ne xëy mu ne ku ma tontu moo tax may laaj moo ne li muy laaj moo leen ko gën a xam ñu ne ko axa kay xamoon nañ ko xel bëgg a joxoñ adduna mooy leen déedéet ku ko joxoñ tooñ ko de ndax lu ngeen fa soxla woon rek ma nga fa woon ak yéen ya ma'shara al-jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu shahidna ñi ngi lay seereel na ay yonent ñëw nañ ba tàyyi wax ba tàyyi ñu fet lànk lu mu wax tam dëppoo ak sunu bëgg-bëgg ñu ne ko saddaqta lu mu wax bu dëppoo wut ak suñu bakkan ñu wan ko gannaaw topp suñu bakkan wa gharratuhumul hayatu dunya adduna ngi leen wor ci xëccoo wuti alal wuti ak fal wuti ak ndomba ba tëluñoo jaamu yàlla tëluñu ku leen di wax yàlla nee na saa boo ne yàlla leen da nga leen di foton xal ku toppul yàlla nag ku muy topp seytaane wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin ñu wóor ñu seere yàlla ne ko wax dëgg yàlla am wax nañ ñu ba tàyyi waaye ñoom fettoon nañ lànk nañ ñoom yàlla ñu ci yàlla musal moo tax suñu boroom ne balaa teg nit ñi jenn fitna ci dana leen yónnee ay ndaw ba tàyyi ku bëgg a dégg-dégg ku bëgg a gis-gis ku bëgg a làmb-làmb waaye nag bu ñu demee ba cëgg desatut ci góy mu jëfandikoo coobaram dalika an lam yakun rabbuka muhlika alqura bi zulmin wa ahluha ghafilun faw dana leen yónnee ay nit ni ñoom ñu xam leen xam seeni bokk am ci ñu jëflanteeg ñoom sax jëflante gu leer ku ci mel ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye taxut ñu dellu gannaaw ñu nga fëx wutali sawara yal nañu ci Yàlla musal wa li kullin darajatun mimma amilu bu ëllëgee nag kenn ku ci nekk ak wàccuwaayam ak darajaam ci kem nam doon jëfe fii ci àdduna suy jalee lu ne gañ lu rafet
moo ko moom waaye suñ ko jalaleelu nag gàññi mu tiim ko it ba mu di ca kerow itam ci ab safaan it moo ko defoon yàlla ne leen wóor ne lii ngeen di def dara ump ko ci daa yor ba gii jal ëmb yër ma ne kese waaye su ko sooboon lànk gi ngeen ko lànkal mu jëli leen fi indi ñeneen nii mu fi jëlee ñeneen indi leen fi wa rabbuka al-ganiyyu dhu rahma in yasha yudhibkum wa yastaxlif min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min dhurriyyati qawmin akharin ñaata yoon la ñuy dégg man samay maam xeet sàngam lañ waaye man nangam laa léegi moo yastaxlif min ba'dikum kama ansha'akum min dhurriyyati qawmin akharin ni fi jëlee ñi fi jiitu ba ci suñu maam yu yàggut yii indi ñu fi noonu la ñu fi jëlee ñun ñi ñëpp yóbbu ñu indi fi ñeneen ñuy wax leneen di def leneen waaye ñun ñëpp nag nañuy maasa xam ne innama tu'aduna la aatin lu mu dige ñu dëkk nag ñu mujj ña la ñuy jiitoon te lépp la mu dige woon ma nga fa toog di xaar ñëpp fay dajandoo benn bés wa ma antum bi mu'jizin kenn mënu koo raw daw taxu koo raw moo tax mu ne cell rek ndax nee nañ sàcc bu dul raw jërul yàq nelaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy leeral lenn ci aayaat yooyu ba mu gën a jege ñëpp nangul nañ ko ne li muy wax du coobareem ndax saa su nekk ñu gis ne xam-xam yu yees yi day gàtt ci mbir dem xool ko ci alxuraan gis ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jamono ngi dikk ña bàyyi xel bis boobee fop muñ def ko seen waruwaay dana tàng ci ñoom ba mel ne dañoo yor xalu sawara muñ da ngay dégg sax ñu naan la muñ moom boo ko déggee du lu neex kay muñ lu neex loo xam ne dara du ko sa digganteeg moom kenn du ko sa digganteeg moom nga muñ ko te yàlla tax alal bokk na ci ak mboolem yi nga xam ne nit ñi dañ koy wuti di ci xëccoo bëgg caa jot nga mën caa jot muñ ko waaye nee na ku war daa bay muñ toogaay bi dana tàng boo xam day mel dañoo fab xelu sawar teg ci sa loxo yati ala nnaasi zamanun asaabiru fihi kal qaabid ala al jamr waaye nee na jamono ngi dikk joo xam ne jullit yi sax ci seen bopp kañ ñi tànn mu di leen jiite dana jafe lool ndax saa bu génnee diw ne xanaa du kii nangam dana am na ñuy wax lu ñu xam am ñoo xam ne duñu wax lu ñu xam ba sax dañ naan far amatuñu référence boo ko déggee mooy ku ñu roy rek ak sa bari xanaa ko gisut wala bëgg koo gis waaye wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam du toxu mukk jamono ngi ñëw joo xam ne danañ bëgg a julli bëgg a gis nit mu tëleen picc ndax ku ne ci dana xool ay tànkam kii xool loxoom ya kii xool gémmiñam nga ba xam lu mu lekk kii xool gësam yi ba xam lu mu doon xool kii xool di noppam yi ba xam lu muy dégg waaye nee na jamono gi dikk joo xam ne ñu si bari ci nit ñi seen diir te seen biir dong lay doon bawut dara nag biir nag bawut dara yati ala nnaasi zamanun himmatuhum butunuhum waaye jamono gi ñëw joo xam ne ñii mucc ci lekk lu lewut bariwut ñii mucc ci lekk lu lewut bariwut benn mu dem wuti ko wala nit wuti ko mu xam nam ko amee xel mu jox ko mu ne pat yati ala nnaasi zamanun yakuluuna kulluhum riba waaye nee na jamono gi dikk joo xam ne ki ñu naan moo yilife day mel ne ndogment buñ ci jëlee ku mel ne mbëtt mi wolof yi wax ku jafee nekkal lay doon soo jaaree ci kanamam mu ne yaa ngi jël sama gunóor yi defe na ne gunóor moom rek moo ko yeyoo boo toppee ci ginnaawam am na luy lang ci ginnaawam buy dox mu ne yaa ngi may jog cat la
ku dend ak moom da nga koy féete ndeyjoor wala càmmooñ mu ne da nga maa def moroom bëgg la sakkal tax kon jamono jafe la am na ci kilifa adduna yi am na ci kilifa diine yi yati ala naasi zamanun yakunu sultaanu fiihi kassibaa te àll boo xam ne ay ashbaax ñoo fa nekk la fa xew mooy ku ëpp sa morom rek wan ko ko ku ëpp sa morom doole wan ko ko léeg-léeg nga gis ci lu daw yaram léeg-léeg nga gis ci daaba joo xam ne day soog a am doom ndong ment di ko yor bëgg jël yaay ja wala doom ja te moom yàlla ngi toog di gis waaw benn bis ci ay riwaayaat yu daw yaram suñu boroom laaj na malakul mawti ana bis yi nga xam ne saw yaram daw ci nuñ koy déggee ñun malaaka moom du yëg dara waaye ñun lay jàngal kattanam akub digéem mu ne ko bis bi am na bis boobu yaramam daw na daa am jigéeni nit ju wasin nga ne ma demal jëli ko bàyyi fa liira ma yaramam dawoon na lool ku koy taxawu ci àll ku koy yor yàlla mu ne ko ak ban mu ne ko bis bi nga xamee ne it yónni nga ma buur sàngam ñu ngi wàcc junjung yi di rëkk ñi koy teert di ko nekk ñi koy tàcc di ko tàccu nga ne ma demal jël li ma ruuga xalaat naa ko lool mu ne ko ndax la mu ne ko xam naa dara jaam jaag yaakaaram ja rek mu ne ko gis nga gone googee ma la jëlloo ndeyam moo màgg ba doon buur ba lépp ci loxo yàlla la nekk kon boog waxi yonent bi du dañ mukk saa ku yàgg da nga ko gis jamono gi ñëw yoo xam ne kilifa day mel ni ndox ment xamul yërmande xàmmewul rey doom ji soog a jur léegi ak rey ndey ji ko jur léegi comme ci am baax la waaye bu ngeen gisee nit ñi faaletuñu alquran génnetuñu azaka ku am pastos bu dëgër bay boo nga wàcc fexe ba buy ñëw yow fekk la ci lam la war a fekk la taqumu saatu xata yurfau zakatu wal quran boo ne alquran nee na ñu la réew mi alquran attewu fi ndaw musiba te kat ki koy wax day mel da koo gëm alquran bu attewut kuy atte ab jullit waaye nee na da nga gis ci mu jóg ci kanam tuuti jamono joo xam ne boo ko gisee bay boo nga yow nga fab say dàll foo jaar rek ña ngay jaay ak a jënd xam-xam teguñ ko fenn da ngay dégg ñuy wax ne sax ku xam ku jàng lu mu gis xam ko waaye kuy liggéey lu mu bëgg am ko gis nga kuy liggéey kooku liggéey bi dana toll foo xam ne faaw mu jëli ko xam jëmmi liggéey boobu sax xam-xam la jëmmi liggéey bi ci moom xam-xam moo tax nit mën ko def waaye nag saa boo gisee ñu néewal doole xam-xam saa boo nee xam-xam ñu ne waaye leneen lu dul xam-xam nañu wuti nangam nañ dem fii nañ dem faa ñëpp jóg taxaw nga dem ba ne lii laa mën a jël nee na su boobaa bàyyi yow mi am pas-pas ba nga fab say dàll te xam ne innama tuaduna la ati waaye nee na saa boo gisee buñ naan diw dafa dëddu adduna diw la dëddu woon adduna faale wutoon adduna mu mel ne ay léeba ki lupp nee na yow nga jël say dàll yow waaye saa boo gisee koo xam dañ naan daa sàmm it sàmm nga kat dafay def lu nii dong ndax bëgg ñu di ko waxtaane kese waaye du romb dara lu ñuy lekk te lekk ko fasu ko yéenee lekk du romb lu ñuy sol te fasu ko yéenee sol du romb lu ñuy naan te fasu ko yéenee ubbi saañ ba xam lu ci nekk waaye li muy wane ci kaw mooy ak sàmm gu leer saa bu jaab yàggee rek nee nañ nga war feeñ la taqumu saatu xata yakuna zuhdu riwaaya wal warau tasannu kon jóg jot na topp xew-xewi jamono ji am na solo waaye ba yàlla naan xalaqa al insana min tiin ثم جعل نسله
min sulalatin min ma'in mahin ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة yàlla moo seet ni ko soob mu bind ko nit seet ba mu neex ko mu bind ko noonu waaye daa am lu mu koy liggéeyloo luñ defar lu nekk daa am tax ñu defar ko am na ko doon joxe misaal naan yaar la waaye benn bi lay jël tey daf ne la jëfalilu nee naa muñ moom suuf la ci jël misaal maanaam yaa déggu nag la jëfal la wax waaye suuf lii mu def ñu ne dégg du ak muñam loo tax yàlla bind ko alladi jaala lakum al arda firashan wal arda farashnaha dégg ji ne dégg nii loolu moo tax yàlla sàkk ko mënta bañ xamul luy bañ sax ñu ngi mel ne tapp yi ñuy lal ci biir néeg yi rek lal ko fa di ca jaaraka dem ak dikk moo tax ñu def ko fa du ak muñam ñu si itam daa am lu tax yàlla bind ko mooy mu jaamu ko fi yónni na lu ëpp téeméeri junniy ndaw seen yónent googee jeexu tàkk ni aw rëdd wuñ far déedéet yónent bii di rasulullahi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo boole lépp mu mat sëkk ku bëgg a jub ku nekk mën ngaa jub tegu ci yoon wa ku bëgg a jaar feneen it moo ko tànnal boppam waaye aw lay ëllëg moom du yomb innama tuaduna la ati kon weeru koor waa ngi nii di bëgg a sori rikk ku umutoon na gis nga bis yi jàll du ñëwaat ci adduna du del si waat mukk bis yi jàll nii jeex na du ñëwaat kum raw na jeex na lu mu ca defoon jeex na yeneen yi bis lay xaaraat ci geneen koor waaye koor gi moom dem na te du ñëwaat fu mu ñu jëmee innama tuaduna la aati bis boobu nag bokk yi yàlla dana fa àtte aw nit ñu sant lool àtte ba kat mooy lii yaa ko fi dawaloon yaa ko moom am fa ñooñ bu ñu sañoon kenn dégg seenu tur ndax am nañ gàllankoor ba noppi gàllankoor aw nit toppante ba leen ñooñuy topp day doy sëkk fitna dañuy dem ba ne ak a neexoon yàlla suutalal ñu dugal ñu feneen te ñu ci njàmbat kon boobu kenn ku ci nekk ak fa mu toll na fexe ba kam war a digal mu digal ko kam war a tere mu tere ko te nekk ca nag ay ci leen ñu dem te bañ a wax dem leen maa ngi dikk dem leen maa ngi dikk la ko ci waxoon moo cay am ba mu ne ba ko buur ne danaa la wax loolu amul te dinaa la yónni dana ko yónni bi sañ nga ko booyee buur da xam nga ne neexut a dëkkal di tiiñal ñi mu yilif danaa la yónni dinaa la wax loolu amul mu ne ko yónni gi suñu mu ko bañ ndax yawee buur nee na ñeey te moo ne am na buur boo xam ne kat aw yow dong moo tax ñu dagg boppam yooyu dañ koo sonal am lu dugg ci nopp bi mu woo technicien yi ak conseil yi ne leen wutal leen ma beneen nañ ko wutal beneen bopp ñu defar bopp ba mu ne bii da baax adduna war na ko yawa war na ko mu xëy woo ko ne ko ñëwal dem dëkk sàngam ne leen maa ngi fay ñëw fekk ne woon na ku ma yónni ma yónni la doon teewee buur nag ku ma yónni da la yónni bi mu koy yónni nag ne ko ñëw demal ci dëkk sàngam ne leen maa ngi fay ñëw mu wàcc dàll bi moo da mu ne ko buur baal ma jox ma sama dàll dal ko koy jox mu dem ca dëkk ba ne leen nee na mi ngi fiy ñëw nee na benn tànk baa nga ca kaw déggali façon benn baa nga ca suuf xamuma nag ba ca kaw mooy fekk bi ci suuf mu fomm xawma bi ci suuf mooy fekk ba ca kaw mu dikk foofu lañ fay jànge mooy kenn ku nekk di xool fa muy teg tànkam ak la yob ëllëg la yob buur boobee ak kocc tey dong la ci penc ma dong la yem agul donte lu ca baax naa dem àllaaxira lu ca mel ne day dem àllaaxira
ñu toog ba ngoon ñu ne ka nga doon wax ñëwut mu ne kon ba ca kaw moo fekk ba ca suuf mu fomm dellu si waat mu ne ko wax nga lu amul di ko tiñal defe na ne moom lu mu wax rek dëgg lay doon loolu wax dëgg lay doon del wax alxuraan rek mu ne yaa ne woon dëkk ba maa ngi ñëw te ñëw mu ne ko déet xawma ku wax lu amul de waaye du man ndax bi ngay dem damaa fekk sa benn tànk ni ci kaw benn ko ni ci suuf xawma bu ci fekk ma doon ci daa leen wax xawma bu ci fekk si ma doon ci bu fekkee bi ci suuf moo fekk bi ci kaw dana ñëw bu fekkee bi ci kaw moo fekk bi ci suuf moo fekk bi ci kaw dana ñëw bu fekkee bi ci kaw moo fekk bi ci suuf day fomm xawma bu ca fekk ma doon ci mu ne ko yónni na la te yónni woo mu ne ko sama dàll bi ku ma ko jox bi may dem kon boobu koo xam ne loo wax ñu ne dëgg la del wax alxuraan yam ca rek waaye leneen loo wax bu dul alxuraan boo ko seetul lool la yow adduna bii sax day ñëw sakkantuma bu àllaxira te innama tuaduna la atin wa ma antum bi mucjizin baraka allahu lana wa lakum fi alquran alazim wa nafa'ana bima fihi jami'an bima fihi min alayati wa dhikri alhakim يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين آمين